yoo xam ne biñ juddoo ñoom xam naa ne péage bi moom bu ñuy ñibbi duñu yëg coono bi dañuy tëdd rek nelaw. et ça te va. ça me va très bien waxoon naa leen ko bi ñuy commencé nee naa leen dinaa leen dóor ba ngeen yaakaar ni péage bi Dakar a takkaloo. mais loo jot ak Akhlou Brick lan mooy seen problème. on fait que bi ñu doon dugal moo ça me va bi dañ ma doon nekk ci studio bi di ma njatt bu ma wooyee ñu ne ma fii lañ ko bëggee di ma xotti ci kaw naan ma rapport bi yow balaxmaan bi yaa fa dugg studio rapport yi tey nga dee mais tey dootuñu ko defandi yóbbu naa leen ardo. alors noo gisee initiative. waaw dama ko rafetlu parce que lii lenn rek lay wane day wan sénégalais yi que ñun ñoo bokk ndey ak baay xam nga lii day wane ni rappeurs yi ak animateurs yi fii ñi fi nekk ñëpp kenn du dem sans sa morom rappeurs yi duñu dem sans animateurs yi animateurs yi duñu dem sans mbalaxmaan yi duñu dem sans animateurs yi DJ yi duñu dem sans xam nga ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ñi gérer presse bi du dem sans ñun it mënuñoo dem fenn sans presse bi ndaxte lu ñu xewle buñ jàppee date ba génnee affiche presse bi la ñuy dem wax leen ko ndax ñoom ñu mën ko siiwal donc fii lii day wane ni ñi fi nekk ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay gis naa fi mbër yi ñoom Modou Lo Balla Gaye gaa yëpp a ngi fi donc xam nga rafet na daal rafet na maa ngi koy rafetlu te di ñaan yàlla bu ci cat dugg xam nga cat dafa gaaw nii ñu ko bokkee nii ndey ak baay yàlla nañ ko yàgg a bokkee fii ñi fi nekk ñëpp ginnaaw showbiz ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te lépp rafet na. ani Awa Ama mu mel ni ñëw na sa anniversaire defal la surprise mu nekk loo xamante ni marqué na Sénégalais yëpp. sama doom la kooku. sama doom la aw man rek la bëgg sama doom la Fifi. Fifi initiative bi rafet na. waaw loolu laa wax Awa Fifi del wax lu baax baal fitna gi lépp rafet na sama gars yi sans limite a ngi noonu wooy taskatu xibaar yi maa ngi leen di nuyu yàlla na yàlla defal leen jàmm. PNJ. c'est les jumeaux. félicitations léegi laay rafetlu initiative bi. c'est vrai rafet na trop. merci xam nga lii nga xalaat nii ba def ko. tey jii bari na fi ñoo xam ni. bëgg nañ ñu te ci occasion yu mel nii la ñuy ñëw di ñu gisee. c'est vrai mais yow yéen jumeaux yi bu ngeen ko xalaatee ba def ko. man bu ma taxawee wax rek ci tuuru mbalaxmaan yi. waxal naa mbalaxmaan yëpp waxal naa artistes yëpp. donc yàlla na leen yàlla defal jàmm. yàlla aar leen yàlla sàmm leen ci xel bu rafet bii ngeen am jëmale ko ci culture Sénégal yàlla na yàlla defal leen jàmm ci barke Seydina Mohamed. merci yow tamit je tenais à le remercier parce que chaque année saa yu ñu ko wooyee il fait partie des premiers artistes à dire PNJ je valide. Tu vois, ils ont des emplois du temps extraordinairement chargés, mais terewul dañuy ñëw. Donc Sidi Diop devant les médias qui sont là, je voulais te féliciter aussi pour ça. Tu vois, seen ay fans 10 000 lañ leen di fekk jee si seen ay soirées 20 000 mais tey c'est pour eux. ki nga xamante ne amul 10 000 bu mu gisee Sidi Diop tey à travers Ligue des Stars ñëw na fi gis fi Sidi Diop gis fi Wally gis fi Modou Lo et autres. Donc affaire bi su naayisee yéen la. Voilà affaire bi su naayisee artistes yi ñoom ñoo wax oui hein. suñu leen woo ñu leen non amuñu temps mais ñoom ñoo wax oui parce que xam nañ ne PNJ amuñ ci dara. Entrée gratuite nga louer terrain 10 heures de temps pour premier tour. Tu vois fay ko. louer sécurité. ndox et autres. Tu vois donc on n'y gagne rien. Donc on le fait uniquement pour les fans. Tu vois il faut que artistes yi xam loolu tamit quoi. du ay non ay business la booy dañuy kii amul loolu. c'est pour les fans. nañu wàccee seen bopp. nañu wàccee seen bopp. Voilà yéen dafa am lu la naqari d'après ni ngay waxee nii dafa am ñoo musa woo ñu sur les 20 artistes dalee leer dina am ñaar ñoo xamante ne show bi la ñuy dund quoi ñoom dañ leen di wax ñuy jàppee xalaat leneen tu vois nañ bàyyi yooyu quoi voilà nañ bàyyi yooyu en tout cas c'est un message que je voulais lancer à certains artistes qui aujourd'hui que certains jeunes ont l'initiative bien sûr d'épauler le Sénégal pour que mu jëm kanam nañ leen jàppale voilà dafa xewoo leen ba Sidi Diop joué ak Wally tey. mais Wally ngi joué instant yi moom Modou Lo non dafa xewoo leen tey non match yooyu choc la ay quart de finale la demi finale looloy buzz bi. est-ce que dina joué finale ak Wally. finale buñ qualifié. est-ce que dinaa ko dóor yoo xam ne. na fexe nu mu gagné fii. non bu gagné Modou Lo ba pare. ñu dem lan quart de finale. yàlla nañu daje finale. waaw yàlla nañ fa daje. pour yow kii gagné. non la ma koy gagné waay. waaw ma koy gagné waay. ah. di nga àtte quand même. dëgg la ñu soxla ci seen xalaat. gis ngeen ne xew kenn du ko wax kenn le cas Dof Ndeye le cas Nervi le cas de la politique yéen a ko gën a xam lan ban appréciation ngeen am par rapport à la actualité sénégalaise. waaw man daal li may wax jàmm rek laay ñaan ci réew mi ñun Sénégal la ñu dëkk Sénégal la ñu am jàmm rek laa ci ñaan xam nga que mu nekk ci culture bi ci politique bi ak fu mu mënti nekk rek jàmm ak salaam rek laa ci mën a ñaan ndax peut-être
sama gémmin gi Sénégal gépp xaman nañ ko ci man heure bu ma yëkkatee kàddu génn rek ci jàmm ak salaam laay wax te jàmm moom fu mu amul dara xaju fa donc dañuy ñaan yàlla dolli fi jàmm waaw yàlla na fi yàlla dolli jàmm rek te sotti fi ndox mu sedd guy waaw man daal foofu laa mën a yem comme ni ko wax wala gouvernement. non man moom jàmm laay ñaan ak ci lu mu munti nekk rek man lépp lu ma mel sénégalais yi ñoo ma ko def li neex sénégalais yi maa ngi ci li naqari sénégalais yi nekkuma ci ndaxte gannaaw yàlla tey jii fu ma yegg sénégalais yi la mais daal bu ko ñëpp di def sénégalais yi rek lay topp population bi li ñu bëgg laa bëgg lu ñu bëggut bëgguma ko mais bu ñëpp doon def comme jumeaux yi li ñu def PNG di dajale nit ñi lii dafa rafet tey ji équipe bu Sidi Diop mi ngi fi équipe bu Balla Gaye Modou Lo équipe bu Ngaaka Blindé Akhlou Brick comprendre nga équipe bu Sidi Wali tey ji supporter yëpp xàmmewoo supporteru kii ak kii ak kii lii lenn rek lay wane ñun ñoo bokk ndey ñun ñoo bokk baay bu lépp passé maa ngi ñaanat yàlla jàmm aussi di ñaanalaat ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci prison yi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon tey te nekkatuñu fi yàlla defal leen jàmm fa ñu tëdd te yàlla xaare leen àjjana te weeru koor gi lépp lu ñu fi ñaan suñu borom defal ñu ko ci barke Seydina Mohamed waaw. après koor gi looy pare. waaw jour Korité maa ngi war a dem Gambie di wax nag xam nga waa Gambie nañu ma xaar ndax chaque année la man maa leen di jox ndëwanal bu ma jugee Gambie jour Korité lendemain Korité maa ngi jubali foofu nga xam ne muy sa dëkk muy ñi ma woyeen waa ñoom Abou Sala Jëré Saalum yi depuis ma woy nag morceau bi ba tey amaguma fa concert bii mooy sama premier concert après morceau Saalum bi biir Kaolack mag ndaw góor ak jigéen ñëpp a ngi koy waajal donc lendemain Korité stade régional Lamine Gueye sa dëkk stade ba pare stade ba lañ jëm bii pa demuñu cœur de ville parce que liñ ci jublu dafa am ñoo xam ne dañ daan ñëw cœur de ville ba ci bunt bi te dañu mën a dugg ndax fees bii pa nag ñu jël ko yóbbu ko ci stade bi pour nga xam ni ñëpp dañ ciy mën a gis seen bopp mag ndaw góor ak jigéen te déjà Kaolack gépp nga koy waajal ndax Sidi Diop ak Kaolack c'est une longue histoire donc yow it chaque année nga gunge ma ci ngay nit bu baax di nit bu gore fi maa ngi lay nuyu di nuyu presse bi yëpp gars yi maa ngi leen di remercier ñun tamit comme ni ma ko ibbee mënuñu dem sans yéen suñu ay xarit ngeen suñu ay wëllëre ngeen ñi ngi leen di béggee bu baax di leen ñaanal yàlla jàmm lépp luñ fi wax rek lu xaw a dëng di ñi ngi jéggalu askan wi bu baax a baax. jàkkaarloo. incha allah amul benn problème dama lay woo répétition mardi maa ngi yëngu leen répétition dama lay woo comme ça ñu gën ko yaatal woo presse bi yëpp ñu gën a yaatal ci li ñu war a dem merci beaucoup. jërëjëf jaraama. chetttt mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.